yow bëgg nga ma bëgg naa yow bëgg nga ma bëgg naa la promoteur yi ñëw kii man ku dul moom sax maa nga man yow ki la daan maa ko daan nu ma daane sans verdict la jugee sans verdict laa jugee ki la daan man maa ko daan sans verdict laa jugee sans verdict tasul dañuy liggéey kii tënkee na mu dëgg caaray liggéey yaa comprendre bëgg tasul dañuy kii liggéey tënkee na mu dëgg caaray da nga war a bëre bëgg naa mais promoteur doon na ko dox saxaar tàkkul promoteur saxaar tàkkul man 2017 laa bëre kii année ñoom Senghor ba léegi mooy bëre ba ñoo ñu bëre maa sonn man 2012 a bëre 2012 a bëre kii moom ma amoon ay blessures dem toog 4 ans bëre mu kan yokk na nga ma même victoire yow maa la bi ñaata victoire nga am man maa ngi ci waaw xamatuma waaw ñaata victoire maa ngi ci 12 victoire 3 défaites barki Serigne Touba maa ngi ci 17 victoire 6 défaites waaw 6 défaites 17 victoire dégg li ma la dama ne yaa ma bi victoire yaa ma bi défaite 17 victoire laa man ñaata défaite 6 man nëbb 3 ma défaite ko 3 Balla Gaye 6 défaites la Balla Gaye fa toll fa toll man dama la bëgg a ne Balla Gaye fa toll woo fa wala défaite du boo ma jëlee dama lay duma daan yow dama mën a yow doo lebu yow am naar nga naar yow buñ sa ko kanam ak naar gi sa kanam gu yaatu gi maa la mën maa la bu doole maam Seydou Fall laa la wax soo ménagère a ngi nii 1500 ma bëre ak moom ma ne Fallou Ndiaye ñu ngi koy woo ci journée espoir bi nga xamante ni bëgg na ko tëgg ndax mu dugal ci combat bi waaw mais waa Jandeer kii les grand combat la parce que am na benn promoteur bu ko doon dox te sore woon na ci mais boobu ba léegi kenn gisu ko kon nag Jandeer mën na ko jël mais Fallou Ndiaye itam am na journée espoir bu muy monté boo xam ne normalement combat bi xaj na ci biir mais Baye Ndiaye nag ak Aziz ñoo waxoon ni Baye Mandione Junior ñoo ko utal combat comme am na adversaire bu mel nii yaakaar na Baye Ndiaye war naa mën a ñëw pour jël combat bi. combat bi bu dee yàqu ñu jël sama reliquat bi ñu mën a rafet ñu dolli ko ndax ma bëre ak moom man damay entraînement ca fawuma kii wax rek la am ci lamb 2012 ba léegi sa morom yëpp dem nañ man dama gaañu toog 5 ans bëréew ma 5 ans waaw dinaa la gaañaat yow dinaa la gaañaat yow